asalaamaaleykum yegg si leen wala dal leen jàmm ci plateforme Lu Ma Di Savoir Adama Thiam laa tudd war a waxtaan ak yéen ci module bi ñuy ubbi tey muy module gestion des dettes maanaam bor yi naka lañ ko war a saytoo. am naa expérience bu xaw a yàgg ci wàllu microfinance ci lay liggéey nekk consultant mais ci wàllu formation également am naa ci expérience bu xaw a yaatu ndax def naa ci la ëpp ñaar fukki at su dee ci microfinance bu ma ci duggee ak léegi mu mat fanweeri at su dee éducation financière bi nga xam ne moo ñu boole tey nag maa ngi ci depuis lu ëpp fukki at di ci liggéey. ci loolu ma fàttali ne nekk naa formateur certifié depuis 2010 par le SIGAP et jot naa aussi liggéey ci fànn bi ak direction nationale de la microfinance bi ñuy taxawal programme national d'éducation financière ma bokkoon ci ñu tëgg programme bi mais bokk également ci ñi dérouler programme bi fii ci Sénégal ñu jot cee formé nag ay formateurs yu bëri ci biir réew mi ak ci biti réew mi mais formé waale également ay nit ñu bëri ci gox yu bëri ci biir réew mi bac module bi nag parce que comme ni ma leen ko waxee woon bi ñu tàmbali programme bi waxoon naa leen ne module boo gis dafa am bac suñ ne bor bac bi mooy tey ci baax na bor tey ci baax na walla bor jar naa tey lan mooy solo module bi maanaam téere bi ñu ubbi tey lan lañ ci wut liñ ci wut mooy téere bi dimbale leen wala mu dimbale ñu ñëpp pour ñu gën a mun a saytu suñu bor ba di ci am ndam bañ di ci am ay loraange ci module bi nag juróom benn bunt lañ ci ubbi bunt bu njëkk bi mooy mon argent et l'argent des autres, gérer la différence maanaam sama xaalis ak xaalisu bor naa ràññee lan moo leen wuutale xaalis bi ma moom ak xaalis bi ma abal lan moo leen wuutale ñaareelu bunt bi mooy bor yu baax yi ak bor yu bon yi ñetteelu bunt bi bu ñuy gis mooy bor lim leen di dikkee maanaam li ci aju yépp nekk loo xam ne daf ko war a fay bokkul ak ndeyu bor bi ñeenteelu bunt bi mooy naka ngeen war a tànnee fi ngeen war a lebee wala ki leen war a lebal juróomeel bi mooy tardement ci fay bor mooy lan ak naka lay ñëwee juróom-benneel bi mooy suñ ko waxee ci tubaab les dangers du surendettement et du défaut de paiement maanaam yenu bor boo àttanul wala bor bu ëpp sa doole sa doole ni mu lay mun a jural ci ay loraange kon boobu mooy juróom-benneelu bunt bi balaa nag ñuy dugg ci juróom-ñaareel bi nga xam ne moom la ñuy tëjee téere bi kon ñu ngi leen di sant bu baax leen di ñaan ngeen topp ñu ci module bi bunt bu nekk ngeen participer ci seetaan ko bu baax ndax ñoom yépp ñoo am njëriñ pour yéen ak seen i njaboot ak seen i activité jërë ngeen jëf